Zinc ñu fekk fa benn xale bu jigéen bu dal bu yaatu bu teey bu xam boppam ñu bëggoon a bokk ak moom émission bi di doxantu soxna si ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Babacar maa ngi gërëm ñi nga xamante ne ñoom laa nekkal ñoom Khadija Aïda Mama jàppale nañ ma trop. waaw di gërëm Khadija Aïda Mama jàppale nañ ma trop mu mel ni tamit ba ñu ñëwee loolu lañ fi fekk parce que dañ leen di fekk ngeen soog a xëy te gis nañ ne ku nekk mu ngi jàpp ci li mu war a jàpp kon ñooñu yàlla na seen jàmmu yàgg ginnaaw jàppale nañ ma trop tey mën nga ñuy wax exact fii mooy fan. fii mooy Rudis Mazeng boo ñëwee juma Mazeng foo laaj sama sal bi ñu indi la. boo ñëwee defaral yu baax perruque bu bëggee perruque ñu jaay la soo bëggee perruque ñu tental la soo bëggee perruque ñu screen potol la fixer la tout dañuy def lépp. dañuy def lépp te ku ñëw fii di nga xam ne dañuy def lépp parce que boo ñëwee moom nu mu organiser rek nga xam ne xam na lu rafet nu mu organiser nga xam ne xam na lu nice mais boo gisee tamit nu mu mel nga xam ne ku mu defar nga rafet ndaxte dañ na man balaa ma laa jox sama kanam damay xool sa kanam soo ñaangee soo ma defaree damay ñàng mais foog naa kii ku mu defaral kanamam du ñàng ginnaaw ku mu defaral kanamam du ñàng tey jii nii jeunesse du Sénégal ak yëngu-yëngu yi am ci dëkk yi laal nañ la wala laaluñu la sonal nañ la wala sonaluñ la. yëngu li xew moom doy na waar trop parce que boo foo toogee sax wala nga liggéey sa xel du dal sa xel mu ngi ci xale yi ndax dafa métti trop parfois da nga am sa raq sax mu génn mais doo xam si lu mu nekk sa xel du dal parce que Sénégal benn instant dafa métti. tey jii nii li ko méttil dëgg cause bi koo ko jox. ah doy na waar ki nga xamante ne mooy kilifa ji daal moo war a bàyyi comme que dañ koo ñaan na bàyyi lépp sedd parce que ñun tamit amuñu lu Sénégalais yi amuñu lu xale yi xale yaa ngi def loo xamante ni naka suñu noonu la te du yoon boo xoolee lépp lu mu defoon ci réew mi yàqu na parce que li mu defoon amatul sens ndax xale yi yàq su déglu woon ay wax xëy na xale yi du demee nii bu sañoon daal lu mu jàppoon mu bàyyi ko. déglu woon ay wax du demee nii parce que nit ñi wax nañ guddi wax nañu bëccëg nit ñi woote nañ ci ruq yi woote nañ ci pet yi woote nañu ci atelier yi woote nañu ci salon coiffeuse yi mais tey jii nii Selbé suñ la mënoon wax comme distance bi nga xamante ni yëngal am na sa liggéey nu mu demee lan moo la ci neex ak lan moo la ci naxari loo ñuy wax. ah neex na metti na parce que tamit nit amul lu sa liggéey boo xëyee tëj sa place loolu xam nga ne neexul mais gëm naa ne mooy jàmm ji tamit nga toog sa kër bay am passé. imagine toi tamit nga jox confiance leader dina jafe trop ñu di ko dundaloo yenn yi mais imagine amoon na beneen facette bu ñu ko mënoon defee bu dul ay sànnante xeer ak tiitalaate. ah parce que Sénégal loolu mooy xelam pour mu xeex mooy lépp soo dalee nga toog liggéey jàpp sa njaam xëy na yàlla dina ñëw mais ñi ñu koy defee nii du noonu daal. ni ñu koy defee du noonu daal bu ñu jógee ci loolu ku nekk xam na ne géej gi mu ngi rey ku nekk xam na ne ñu ngi ci été tàngaay bi élèves yi am nañu vacances ñoo ngi utiliser seen vacances ci plage yi tey jii ñooñu lan nga leen di conseiller ku ci mënul ndox nag. waaw nañu def ndànk rek parce que ndox tamit dafa nekk loo xamante ne dafa doy waar te yéen ñi daal ndax xamul mu ko mën a waxee daal mais xale yi nañ teeree ci ndox mi tamit. liñ naan géej amul bànkaas amul foo jàppandu kon loo ciy dem na doon lu nga mën. loolu nga bëgg a wax. waaw. ndeysaan dafa bëri kersa mais ku baax la ku dal la ku tey la liñ ñu mayoon si waxtu mu ngi bëgg a jeex mais avant loolu Barça gi lu mu la def tuuti na la wala. yii métti na trop ngir bëgg a tekki rek mais nañ def nànk parce que nit ki li sa wërsëg bala ngaa dee duñ ci jot nañ xam loolu am jom liggéey tepp moo gën yuret. tepp moo gën yuret dafa mel ni doomu coon ji wëy na ci ki nga xamante ni faramaaren la coonay sa papa rek wëy la waxuma laa nga judd ci faramaaren nee na yoon wi ñu jël du yoonu tekki ku ci taxale dañ lay yàkkale kon l'essentiel que nit bi mën na tekki sans mu jël gaal mais nit ki tamit jël gaal taxul mu tekki. waaw dëgg la de li sa wërsëg la foo nekk mu fekk la fa li gën a baax daal nga teey rek ba yàlla ñëw ndax yàlla moom buy ñëw dalay bett nit bala ngaa dee li nga war a am di nga ko am bu fekkee da ngay boo nekkee xale bëgg a judd rek tekki loolu day metti ci yow nit ku nekk boo tekki rek am fu comme ça ba kiiwee nit li nga war a am daal bala ngaa dee di nga ko am. nañ gëm loolu lii moo gën a doon sa xarit ka man wala nu mu demee noonu. voilà lii lay fowee man instant bii nii danga ma ciy daggal tuuti ma di ko fowee
dëgg neexul li ñu mayoon si temps jeex na émission doxantu la ak Mbaye Babacar ñu dikkoon seet si sunu xarit sunu jigéen sunu lépp mën nañu wax ne jigéen bu man góor muy kan Soxna Selbé. Soxna Selbé yàlla na place bi yàlla na fi jàmmu sax yàlla na tamit yokk ba nekk ay place lan ngay tàggatoo Oxy 7 TV. maa ngi leen di ñaanal fu ngeen bëgg a egg yàlla na leen fa yàlla eggal. dafa bëri kersa noonu lay demee émission doxantu la woon ak Mbaye Babacar ñu fekkoon fi ay xaritam ba ci moom mu nekk ku ouvert ku baax kon nag ba beneen yoon incha allah ci beneen émission doxantu ak feneen fu mu war a doonee.